wa huwa bil ufuqil a'la suma dana fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمرونه على ما يرى ولا قد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عند هجرة المعوى إذ يخشى السدرة ما يخشى صلى الله عليه وسلم ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى موتاخ سيغ توبا واخني فبات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق إلى أقصى النهايات واخنا فنين قد بات يسري وجبريل سرى معه فوق البراق لما عن الورى بهما صلى الله عليه وسلم حد هذا فقرة من حين أسرى بالجسم جهرا بالافتراء xam nga oustaz Modou am na ñu doon wax ni yonent gi daa gént riñaan gi yonent bi daa gént riñaan gi ñii naan ruugee dem yàpp yaram wi demul sëñ Touba nee na maa ngi wàcc sama dund bi yàpp yaram wi ak jëmm ji ñoo ànd yàpp yaram wi ak jëmm ji ak ruugi ñoo ànd guddi dem asamaan minha la amriya israul ilahu bihi bi ruuhi wal jismi laylan li samawaati fa baata yasri wa jibrilu sara maahu fawqa alburaaqi ila aqsa nihayaati wal anbiyaau wa kullu almursalina maan taallamu minhu aadaaba alibadaati waxtaramuuhu wa xaddamuuhu wa karramuuhu wastaslamuuhu tawaaduan wa azamuuhu li xadrihim tawaadau wàcc nañu ñoom yenente is arafu jamono ba nu xamee ca Jérusalem baytul muqaddas rutbatahu wàcc waayu sayyiduna Muhammad wat sarafu def nañ ko seenu sang li xaaw waxtarafu bil fadli wa taqaddumi moo gën moo jiitu wabtadaroo nag yenente ya àndandoo marhabi naan ko marhaban wa sahli soyez les bienvenus sallallahu alayhi wa sallam ca baytul muqaddas wa sahli wa taaddubi wal bisri wa taqarrubi li rabbihil moo gën moo jiitu moo gën moo jiitu sëñ Tuubaa nee na yonent yi nga xam ni ñooy ramu keroog bi ñu déggee am lisaanu xaal woowee sayyiduna Muhammad yow mi ramu ñiy ramu lanu jébbulu dooni géwélam di ko way wal kullu minhum saraa fii mahmadin is samia zikra safi sufa ma al aminil aqdami قد هذا فقرا من أسرى بالجسم جهرا بالافتراء أكرم بربي أسرى بحبي ليلا لقرب مع البراء قد بات يسري قد بات يخرق التباع دا فنان خط ديلي أسماني قد بات يسري من بهد تهري بقول قد بات يسري وجبريل سرى معه قد بات يسري من بعد تهري مديم بسر في الأنبياء سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسفياء كان لا ñëw Sëñ Tuubaa mu ne ci guddi balaa fajar ñëw na këram fa aaba fii layli qabla al fajri ya'lamu ma qad kaana fi sari'i za nafyin aw isbaati summa li daarihin sana qad aaba layla ay saaliw xaaral ay saaliw xat faaxa zayla nee na mbiccum rasulullah li gën a suufe ci rasulullah mbicc mi xat faaxa zayla moo kawe yonent ya keroog oustaz Pape sallallahu alayhi wa sallam xam nga taxawal ma wax la dama la am lu ma la bëgg a tegal lu ma la bëgg a teqamtalal tuuti sëñ Tuubaa ne radiyallahu xat xaddamuuhu ñoom yonent ya jiital na ñu ni kañ sëñ Tuubaa mu ne iswaajahu ba ñu saafonte nga keroog ba ku nekk di yëg ci kaw minbar bi di wax di sant yàlla li mu la defal ba bàyyi Fatima yéeg ak Ibrahima Maria mu yéegee ci tribune bi wax ba ca catal wax ja ca baytul muqaddas xool yonent yëpp ne hamdan liman ja'alani rahmatan lil alamina la ñu sukk ci suuf ni ko yaay suñu sëriñ xat xaddamuhu kañ sëñ Bamba mu ne iswaajahu waxtaramuhu mais respect sawi nihaay je suis au garde à vous mais respect yonent yëpp a ko wax doom Saliou loo jël tey waxtaramuhu ñan sëñ Bamba mu ne sawi nihaay yonent yee gën ci ñi yàlla sàkk waaye doomi Abdoulaye seen kilifa sallallahu alayhi llaahu sëñ Tuubaa nee na kii may wax bi muy doon li mu doon takk garaat yi am daraja yi kii ñuy wooye maamam pareegul moo ngi ci diggante ban beeg ndox bi hazal qadimu hazal aminu minal mawla nubuwatuhu xitman wa aadamu fii salsaali xatlu bi daa nubuwatuhu
xablal baraaya xadin jalat lahu shaqu xiinal jaddu fitini yuxsalu la anta allazi ontita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa i wattini yéen jële ca muxaddimaat bi nga waxoon oustaz moom waxuma jërë murit ngeen yi jëf waxuma murit yi waaye yaa ngi rey jullit ñi xaadimu rasul waaw moo jekk yonent bi moo tax ku bokk ci yonent bi rek Sëñ Tuubaa dina la jekkuwaale alaaj Pape dégg nga li ma wax suñ mag bi moo jekku yonent bi waxuma murit yi waaye yaa ngi rey jullit ñi